may leen ko yoon wutal leen ko yoon mu jàll may leen ko yoon tant bi ndax xam na ni fi ngeen di ñibbi sori na te bëggul kenn mi nu fekk la ci yoon ñu lay tee kon daa bëgg daal mu teel a ñaan yàlla yóbbu leen ci jàmm ngeen dem ak jàmm yegg ak jàmm bu ko defee ñiy sikkar jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf bu ko defee nu jublu ci waxtaan bi jërë ngeen jëf daayira yi fi nekk dañoo bëgg kenn ku ci nekk ci jël paral mu gaawal ko mbokk yi jóge waxal jàmm ñëw nañu muy njabootu may sa jenn ak mboolem ñi mu bokkal daayira ba déedéet loolu mënut a nekk de mbay toogal mënoo jox ñëpp loxo waaye danoo bëgg moom kër gi moom ku fi teg sa tànk rek waxuma la nga jox sëriñ bi loxo waaye ku fi teg sa tànk ci kër gi rek waxal say aajo يلا محمد خليل يا أجاب المعسبي وأنسلا ولا تبقي عن قيفه متأولا فأكرم به معنى تاروا من فلا أحق الهباد الليل بالمجد والخلا موي نبي الله أهل الجناني مباو أمام الخطوة الحرمين ممن كان برم تنتي نبي العسيم القدر بالحق مرسل يا لبي مسكان طفلا وينقل فلله منه وهو أهل وأكمل أمين لإرسال العباد حبيب بأسرار قلوبي نباو أمام القدس والأرمين محمد الأمين برام تنتين غن تنتبين جكا مو سوحكو تنتي سيدنا محمد رسول الله لتخصيصه فوق القصوص مسية سندوا إليها قسمة السالية ما كانته في المرسلين عية إن آيرته إذن وأهلا جليته ينهلت به فلا وما يستولي ولا أساق يدرو markeelu ndax ñu mën mi wax maa ngi waa kër yaayam ndax maam wali mii sama soxna mooy rakkam nga magam nu doon ci barkeelu fii tey lépp daa war a gàtt ci barke Seydina Muhammad Rasulullah doonte benn wax leen ku ci waay wax yàlla daa ko barkeel Mamadou Lamine jërëjëf Ndiaye lii nga wax ëpp naa ba ñu wax de bu ko defee bokki cemb ñëw nañu bokki waxal jàmm ñëw nañu waaw sëriñ bi nee na ñu jox sëñ Ablaye mii mu wax السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته sëñ bi waa tund cuun ñoo ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax a baax a baax
di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla sa lii nga commencé yal na yàlla jëme ko kanam bi xormati saydil wara saydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallama sunu xol sedd na lool sunum xel dal na ndax fii ku fi taxaw ku ne di nga xam ni li nuy seet si jar na seeti kon yàlla yal na la dollee dëgëral tund nag mën naa ni ñëpp a ñëw ndax li fi ñëw ren musut a ñëw wax dëgg yàlla seeni xol sedd na seenum xel dal na dañu ne nag arab ba dane afdalul kalaami maa qalla wa dalla li ne ci xol yi yëpp ñun mënuñu ko génne jigéen ñi ña nga nele fa tabarakallahu am sakkan nañu fi torop ñoo góor ñi macha allahu nga ñaanal nu yàlla dolli nu nun ñëpp kartan defal nu wér ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax sunum xel dal na ndax dañoo wax ni man tawassala bi waasilin wasal kon nag noonu noo ngi nii ci say loxo bal bi na tàkk ñaanal yàlla mu defal mbooleem ñi fi teew ñëpp dolli leen wér ak xéewal ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax ñun sa maam la nu yaakaar te sa maam ku ko yaakaar sa yaakaar dëgër na waaw nun xam nanu bu baax li nu ne lan la bu ko defee nag nun noo ngi nii ci say loxo ñaanalal ñëpp sag ñaan nun soxla nanu ko lool ku la xamul dalaa ñamul waaye nun ñam nan la te mbaay dun la bàyyi insha allahu jërëjëf waaw incha allah asalaamualeykum mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen bal xaq yàlla nañu yàlla boole jéggal fa tabaarakallaahu tey moom bu ma sëriñ bi joxul woon kàddu sax mën naa bañ a jël kàddu ndax man dama war a teeru gan ñi sëñ Lamine daanaka jëru woon nga di ma jox kàddu ndax man maa war a teeru gan ñi fa tabaarakallaahu xëy na ñi xam-xam nañu mais ñi xamul it dañuy fexe ñu xam loolu rek moo tax ma jël kàddu te sax am na détails yoo xam du ma ci dugg ndax yow xam nga ko am na ñu ko xam te loolu rek doy na fa tabaarakallaahu ndax maa ngi koy wax léegi rek kii man ko xam naa ni moom xamuma waaye waajuram laa ndax sëñ Daawda mii yàgg naa koo wax di jaay Moor Mbaay mi ko jur ak sama yaay ñoo bokk kenn benn way jur bu góor bu leen jur naa ñu ko xam ci tund wi fi mu nekk bari na kon man damaa war a dalal gan ñi kon daanaka jërul may guddal sama kàddu foofu laa koy yem ñi xam-xam rek ñi xamul itam ñu fexe ñu xam loolu rek moo doon kàddu yi fa tabarakallahu auzu billahi mina sheytaani rajim la hawla wala quwwata illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la balu xaq di la baal di ñaan yàlla siyaar bi lépp yàlla na ko yàlla def yiw ku fi ñëw tànk yi nga ñëw yëpp yàlla na ko yàlla def yiw yàlla indi la ci jàmm delloo la ci jàmm loolu lañu ñaan xam naa man damay lay présenté rek ñëw jox tàmmul àggale ndax li ma bëgg a wax moo ko mën a wax di la wax ni ñi war a ñëw ñëpp ñëw na am na ñoo xam ni sax kaar ba moo fees ñu ànd ak waa Cemb waa Jokkul waa Ndër ba Mbori ñi nga xam ni ñoo ko jiite mooy Njaase ak waa Càmbur nag toujours bu ma ñëw fi moom dama noppi di ko rappelé ndax lépp ñooma ma nga soq woo ca góor ga maam Sàmm Ndaw Sàmbra ba tey suñu maam ñii maam Sàmm Ndaw Sàmbra seen way jur moo ko meññ maam Fa Binta Sàmbra mi nga xay mooy taawam moo meññi maam Xadi Ndooy mu meññi sa yaay kon loolu du lu ndaw yàlla moo koy def fi nga war a bokk yàlla la fay boole mënoo faa boole sa bopp mënoo faa dindi sa bopp
te fi ñu bokk ñu ngi koy tiitaroo di ko sago di ci ñaan yàlla mu gën a rafet yàlla gën nu jàppale luñ ci man ñu ngi koy def xam naa damay bañ a guddal ne mën naa ci wax lu bëree bari ci góor gi ndax toog na maa ngi mag ñi lu commencé foofa li mu meññ kenn ku nekk fa nga nekk ña nga fa am ña nga fa taal ñëpp mën naa la ko wax waaye nag jataay bi moo demee noonu waaye di la wax ne laal waa Càmbura ngi nii ñooy suñu yaay ñooy suñuy kilifa Njaase ngi nii mooy suñu moo Njaase Ndoy moo jiite yoon yi ñun nag dañuy topp ci ñoom ak Silla kooku njànku la njànku ak Masila Tonor Njaay ma la daan wax mu kee mooy papaam Tonor kooku góor ga fa nekkan doon murit sopp la lool mooy baayam at mu ne mu ñëw nag moom njànku mii ñoom seen ñaari baat ñoo bokk ndey ak baay ak waa murit a ngi nii xam naa maanaam nit mooy juum mu ne kon kenn ku ne dañuy jaar ci turam waa cemb ñi ma jama ñoom ak ñëpp waa kër Ndeela Kan Tamsir Njaay ñëpp ñëw nañ damay bañ a guddal léegi tam mu àggale bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëriñ bi ñu ngi lay ziyaar di wax ni Alioune Ndiaye wax na wax ji yëpp sama ndijaay mii sax laa bëggoon mu wax waaye lépp dañ ko yëkkatiwaat teg ko suñu loxo lott nañ ci lool ci yëkkati ko waaye ñu lay xamal ni nit ñi am nañ cofeel bëgg-bëgg ak yaakaar joo xam ni mi ngi fii yàlla bu yàlla tas yaakaar ñoom ñëpp ñoo ngi lay ziar comme ni ko oustaz waxee dëkk yi mën naa ne cemb jokkul ndër Balla sëñ Balla mi ngi nii toog jokkul soxna yi ñoom ñëpp ñëw nañ sa ba Alima Mbaye moom mi ngi doon toog noonu ak waa Mborin moom duñ la ko présenté gis nga oustaz ñoom imaam ñëpp daal ñëw nañu ànd ak pas-pas ak yénne dama wax ci oto bi ni lii naafila la goo xam ni am nañ bu baax a baax ni yaakaar yàlla dana ko nangu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ni farata taxut a jige yàlla mais naafila mooy tax a jige yàlla te tànk yi bokk na ci tànki naafila bokk na ci tànki dox mbokk yooyu yëpp daje si ak yeneen yu nu bëgg a wax ndax temps bu xat waaye di fi xaj waaye kontaan nañ bu baax a baax sëñ Lamine kontaan nañ bu baax a baax waa dëkk bi yëpp ñëw nañu ñoo ngi lay ziar di lay wax lañ la waxoon duñ la ko musee wax te xam nañ ni ñoo ngi si sa xol waaye dañuy feddile rek bul ñu mës a fàtte si ñaan dëkk ba day fa nga ko teg xam nañ ko bu baax a baax jigéen ñépp ñëw nañu wax dëgg yàlla mobilisé wu nañu man naa ni bu góor ñi ne ñett jigéen ñi moom ëpp nañu ñaar fukk alhamdulilahi rabbil alamin noonu lañ mel nag ñoom ñëpp ñëw nañu ànd ak seen pas-pas ànd ak seen yéene yëkkati seen i dërëm def ko ziyaar xeeb ko lool nag xeeb nañ ko lool sëñ Lamine xeeb nañ ko lool waaye na nga ñu ñaanal bu baax a baax bu ñu fàtte ñaan wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw Baye Ndiasse dani moom Serigne Lamine dama fee musa ñëw mu ni ma Ndiasse Ndoy fii kër gi ku sa aajo nërta faju doo fi dëkk am na lu fi ne yéen ñi ko moom jël si leen ko loolee mu ma waxoon ba tey loolu moo fi nekk loolu am na wallahi ñun dañuy wax ni Baye Daouda Mbaye sëñ Lamine mi li muy wax xam na ko kër Paate Gueye yi lañ nekkoon Baye Daouda bokk nañ añ fii si bâtiment bi fii ba tey maa ngi koy wax sëñ Mor léegi ma ne ko kër gi du ma fi gan am na lu ñu fi xam bu baax a baax te duñu waxante nag wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
waaw ñu jox imam Jammeh bu ñu paree ñu jox Mour Jenn mi nga xam ne moo jiite waa waxal dañoo bëgg yëfi gaaw rek. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد كل راكع وساجد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi fi dëkk ak ñi fi dikk ñi ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kàddu googu ñu tudde ko ci sunu làmmiñ mu génn dugg ci seen nopp waaye muy kàddu waa Mborin yépp ak waa Cembu ñin àndal. Sëriñ Mouhamadou Lamine ñu ngi lay siyaara bu baax mel na ni ñin àndal jarul sax ñuy tudd seen tur ndax gis nga leen te xàmmee nga leen soxna yi tedd yi ñépp ñu ngi ci seen gannaaw. Sëriñ Mouhamadou Lamine ñun ñépp dañoo war a wax alhamdulillahi rabbil alamin ndax siyaar bi fii leen ko doon defe ci ëtt bi ba yàgg ñu koy defee si mbedd mi ba yàgg tey alhamdulillah yal na jëm kanam. ñun daal dañ lay ñaanal yàlla yow ak sa mbokk yi nga ko seqal yépp Serigne Cheikh Ahmed Tidiane mi ngi nii toog yal na yàlla dolli ko wér ci guddal fanam mu yàgg laa protéger bu baax. mu mel ni góor ga daf doon wax ni nit ku woor ba ngoon jant bi so loo ko jox lu dul ndogu gisatul loola. heure yi ñu toll nit ñi digluwun kenn bàyyiwun kenn xel ku dul yow ca heure bi nga war a def ci ñoom li nga war a def ci ñoom mi ngi jege ca kàddu yi mën na bari lool ñépp xam na ko waaye nag arab ba nee na xayrul kalaami maa qalla wa dalla. waa Mborin daal am na lu nekk ci seen kanam lu ni sër ci sa jëmm ji yal na ko yàlla yeggale. seen siyaar nag ci ñin àndal ak sa mbokk mu tedd mi imam Babacar ñoo ko niral di ko niral di ñaan yàlla li ni sër ci kanam yal nañ ci yàlla yeggale. yal na yàlla musal la ci ayu lumu ayu kumu ayu fumu la nga bëgg nag yaa ko xam yal na la ci yàlla yeggale bi jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Modou bismillah. asalaamualeykum wa rahmatullah. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di la baalu ak di la baal ak di ñaan yàlla boole ñu jéggal. xanaa may présenté rek délégation boo xam ne moo ngi jóge ca may sa jenn ca waxal jàmm ndax aw yaramam wa xaw a sutaate mu ni xale yi préparé leen ak jigéen ñi képp koo xamante si ni rek mën ngaa dem nga jug dem teew ca bis ba. gisal ci bopp bi man moo ñàkk solo mii di Modou Jenn jóge ba tanin ca Mboro ànd ak sama waa kër ànd ca ak Issa Jenn male mi ngi ne jóge ba waxal ànd ak waa këram Njaga Jenn tam mi ngi ne jóge ba waxal ànd ak waa këram ak ñoom Ablaye Diop ñëpp ku ci ne ànd nga ak sa waa kër. Serigne Mansour Jenn mi ngi nale toog moom tam ànd ak waa këram bu dee ci jigéen ñi Wali Diop mi ngi nale ànd ak waa këram ñoom ñëpp ñëw nañu ngir yàlla ak bis bi. bu dee mbokk yi jógee Thiès tam sama soxna si nekk Thiès ma nga ne la waaxu na ñëw ànd ak mbooloo mi dañ fay am nag tey benn gan goo xam ne sëriñ bi daa ñëw ngir yàlla ak yow muy Cheikh Omar Ndiaye sama goro la ma nga dëkk Thiès. Cheikh Omar jugal taxaw ñu xool la jugal taxaw waaw tey daa ñëw taxaw ci ngir mbooloo bi ngir ñëw siyaar si la nga yokk ko ñaan incha allah loolu moo taxal ñu nii nañ jug ñëw siyaar si sëñ bi ci ndigalal may sa jënn nag mi ngi lay sant bu baax di la gërëm. yaram wa moo xaw a sudaata loolu waaye nee na ñaani yeeg yëpp mi ngi ñëw xolam ak xelam ak poosam lépp mi ngi ñëw incha allahu mi ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax
loo man ren yal na nga man bu déwénee xanaa ñuy jox Mansour rek moo mottali ci ay kàddu ma ci sama kàddu dama seen sëñ Gora Ñang sëñ Gora Ñang soxna Astu Mbaay moo ko jur soxna Astu Mbaay sëñ Mor moo di waajuram bu góor sëñ Gora ba nga nele taxaw ci buntu ba nag di ma tàll loxo xate moo tax mën tey si tawaar kon le 16 kon damay arrêté li may def ma dem ma tourné ñëw waaye maa ngi lay waat ci suñu borom ni ñu mel ni yow dañoo war a bari ci tarixa bi xam nga lu tax parce que jamono toll na foo xam ne fi ne nii nit ñi ñoo ngi fooye suñu mag ñi di fooye tarixa yi te tarixa yi ñoo defar ñëpp fi ne nii boo duggee ci dox bi ñoo ngi saaga mag ñi di xas mag ñi di doyadal tarixa yi te tarixa yi képp koo xamante ni jàng nga wala nga xam sa diine fay tala jàpp ay loxo di ko kot ak grâce mag ñi ñoo defar lépp kon nag ñu mel ni yow di bay ci waaru lislaam bii di bay ci tarixa bi man fu ma jàpp ma leen di bëgg man parce que man li ma gëm mooy tarixa bi moom laa gëm te képp koo xamante ne yaa koy doxal ci loolu ci laa gëm man sëriñ sëpp bokk ci tarixa bi samay kilifa la man nag yaay sama sëriñ Abdou Amin wallaahi dama laa bëgg sopp la yàlla xam ne moo tax ma ñëw fii billahi man maa ngi ñaan ci yàlla suñu borom la maam moom day ñaanal ni amatana allahu ala diinu nabi wa hubbi sayyidina imam tayyidi amina astajib du'aana wala tuqayyid sayyidi raja'ana arju amana yawma la amana illa man amadu mawlana wassalaamu aleykum baay jërëjëf mbokk yi sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah nee nañu santaat yàlla bu baax nee nañu wax alhamdulilah rabbil alamin sëriñ bi ne dëgg la waxtu wi yàgg na waaye nag nee lu yokkuwul wàññeeku nee ñu ñaan yàlla yokkute bépp yàlla bu mu génn yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def nee di siyaare sunu waajur bi toog muy Serigne Khalifa Ndiaye nee di ko ndokkeel nee di ko xamal ni kër gi kërama njaboot gi njabootama bis bi moo ko moom bisama Ndiaye ñu ngi lay ziyaare bu baax sëñ bi ne Alaaji Seex suñu baay bii di Khalifa Ndiaye at mu jot sëriñ bi day dem ngaay mu ni ma foog nga jaar sama kër ne bu fa jaaree ne li muy def ci teraanga yoo xam ni pour sëriñ bi lay doon ne ci ay ñam yu am solo ak i naan yu am solo ne damay dem ba yërëm ko ma ni ko lii wallaay Njaay jaru ko mu ni ma feeg yaa ngi fiy jaar dinaa ko def ne baay bu mel noonu nag ku ko am te loolu yow yaa ko waroon defal mu wàññeeku di la ko defal ne sant war na la sëñ Ablaye Ndiaye mii ne fa tabaarakallaahu ne ànd ak waa tund cuun ne ñoom ñëpp ne sëñ Biram Jooba nga nele ne sëñ Seex Cuuna nga nele ne fa tabaarakallaahu ñeneen ak ñeneen ne sëriñ Bàcci Cuuna nga ne ñoom ñëpp buñ ko bëggee lim
nee fi la ñuy fanaan nee ñëpp a ñëw nee yal na yàlla barkeel nee tund nee dëkku sëñ Malick la nee sëñ Malick jaar na fa am fay njaboot at mu jot sëriñ bi dee fa dem nee te lépp rafet na nee ngeen taxaw ko nee ba def ci lu ngeen mënul nee ñu di leen sant waa Cembe ngi toog amuñu seen pay yal na leen yàlla fay ndax itam nag ñoom ñooy sëriñ bi sëriñ bey ñoom nee di jaay bàll mi nee bi mu waxee ni góor gi Samba Ndaw Samura dama ko ni sunu maam nun ñii mënuñoo gën Samba Ndaw Samura nee kon ci wàllu ndey ak ci wàllu baay nee kër gi nee kër xam-xam la nee bu du woon bàyyeen nee ci suñ tànku ndey rek buñ ko toppee toogaay bi du toog war nañ koo toog nee kon ci tànku ndey ak tànku baay tarixa tijaan ak xam-xam nee sunu nal jëf la sunu dono la nee fa tabaarakallaahu nee kontaan na du nee Pam Ndiaye mi ngeen àndal nee jumaay mbaayeen nee lu fa nekk ci wàllu courant moo ko doxal nee te laajul dara nee léeg-léeg ma woo ko yëg ni ma ngi ci sànce waaye bu yëgee dafa yàkkamti waaye yëg naa ni la mu jàppoon da koy bàyyi nee te dara taxul mu def ko lu dul yàlla ak ku bokk nit nag mënta am dara bopp ay bokkam mënul nekk nit amul lu may ay bokkam nee te seen teewaay bi Serigne Samura bég nañ ci boo xam ne tibbee nañ ko suñu xol nee kenn ku ne xam na ni fii ku nekk fi ñëw waaye ñëw yooyu am na jëmm yoo xam ni nee buñ leen gisee nee dañuy kontaan nee yéen ci ngeen bokk ndax nun ak yéen noo bokk tool bi nee Daouda Ndiaye mee toog nee waajuram bu jigéen nee yaay ndeela nee bu desee ay fan nee day ñëw fii ànd koog nun guddeeg bëccëg nee du toog lu dul rek siyaar bi jeex nee tu koy fàtte démb doo gor sëñ Njàmme Fall mais ànd ak waa Moriñ moom itam amuñu payam mi ngi jàpp ci liggéeyu maamam ndax sëñ Malick ni mu nekk sunu maam noonu la nekk maamam kon liggéey bi kenn ëppalewu la ci fii ma toog war nga fee mën a toog lii may doxal nga doxal ko nee sama ndijaay Mbay Faal ngoogee nee di alim di ku baax nee moom itam at mu jot mu dagg léppam ànd ak sëñ Jàmme nee ñëw fii nee loolu ñëpp nag góor gi lañ teewal ndax mooy sunu mag Alaaji Seex nee kenn ku ne xam nañ tey jii am na ngant waaye démb la fi ñëw alal ju bari la fi indi ne lu fay def maa ko war a def lii nag fa tabaarakallaahu def ko ci te moom mii ku ma bëgg la lool ba ma xam ko ren daf maa woo lu waxtaan mu ni ma daal waaye nan dem umra ji ma ni ko jàppal bis nee ñoo war a naan bi nee booraan sama njaboot bi ne France woo ma téléphone bëgg a dem Maroc ca Cheikh Tidiane nee te bëgguñu ma wuute ko ma ni ko mënumaa dem Maroc ñëw umra ji ak ziar bi loolu mënu ma ko umra bi daal yow demal rek man bu ma jekkee
maag yow noo àndaat ne kon loolu fa tabarakallahu mooy sunu mag ne man dinaa toogaat jàpp ñaari at saa tànk bi du tegu këram te moom yàlla seex du toog weer te seet siwuma ne kon kay moom moo ma gën ne fa tabarakallahu yal na yàlla fay te sunu mbokki Kununi ñëw nañ ba dem waaye am na ñeneen ñu ñëwaat sama mbokk nga nee toog Elimane Diallo di sama mbokk nee na ne pasteur yi nu taf yëpp ne moo njëkk a woote ne ma jox ma def sama pasteur ne taalal ju bari la yëkkati def ko ci bis bi te mën naa wax ni dëkk moo nu boole waaye fa tabarakallah yal na yàlla barkeel mook soxnaam ak soxna yi na àndal yëpp nee na ne ñu nga ñeneen ñi ñu nga ca seen dal ñoom fa tabarakallah la jóge foofa ñëw fii kenn xamul lu mu toll fa tabarakallah sëñ may sa jenn sëñ Modou Jenn a ngi nii toog moo ko teewal ne kenn ku ne xam nañ sëñ may sa jenn kër gi lay nooyee kër gi la gëm biir ak biti amul ci masla kër gi rek la bëgg loo koy wax te waxoo ko fi ne sakk nay noppam fii daal moom la xam moom la bëgg man nag daf ma sopp ba ma yërëm ko ci cofeel gi nga xam ni moom la ko sopp ne yëg na loolu waa këram kenn desul yal na yàlla barkeel ci barkeelante bi yal na yàlla dool sutura fa tabarakallahu fii daal alaaj Seex tey ne kéemaan moo fi xew tey de ne daa toog fii ba yàgg benn kaar jóge Touba duy ba fees del ñëw toog fii may wax ak ñoom pareeguma beneen kaar fekk leen ci kër gi man leen fu ngeen jóge ñu ni Tiwaawan beneen mbooloo fekk leen fi ma ni fu ngeen jóge ñu ni Njaasaan ma ni kon nag léegi da jëf yi doy na mat na Touba sëñ Abdou Samad Mbacké ne bi mi xëy ci moom la jaar ne bu mu loon ngaan ne siyaaru moomut loon boobu dama cey dem ne waaye tey la bisam ba ca ngaay sëñ Abdou Samad ne xaritam la soppeem la ne am na beneen sëñ Abdou Samad boo xam ni woo na ma biig waaye bu suba maa ngi waaj incha allah ci ngoon gi dinaa fekk tant loolu nag mooy daara ne ku toog sat woote ci yàlla Tuuba ak Tiwaawan ak Njaasaan bokk benn jataay waaye xel mën naa dal yal na yàlla barkeel sëñ Ablaay yal na yàlla dool sutura kër gi daal kër yàlla la ne nitu yàlla ne moo fi boofan nee na di jaamu yàlla ne ba yàlla nangul ko ne nangu kooku sax moo waral lii ne la mu jële ci ay maamam ca Kajoor ne moom yàqu ko de bu ko yàqan lii du xew de def ko tee ànd ak nëbbu ne bëggul dara lu dul yàlla kese bi mu fi jógee ziar bi mu mujj a def fii la toog ne def nii loxoom ni boo fi jógee lu ma fi yàgg-yàgg bu ma kenn dugal ci margo bu ma kenn teg glace Mamadou Lamine ma ni ko la béy mbooloo maa ngi toog mu ni ma sama yaram bii nee na bu ngeen ma fi bàyyi woon téeméeri at nii ma mel dara du ci soppi ku ne laay nee dara du ci soppi loolu ku wóolul sa bopp ci wàllu yàlla amoo loolu nag bu liggéeyee nga ñëw wuy si ko ne looy ragalati ne lu ko yàlla bëgg dimbali ne di nga toog fii du man mooma ne moom du ci dara ne da koo teewal rek ne mu ngeen may xool di gis jëmmam ci man waaye moom du ci dara fii mu toog ci jamono bi ne moom nekku fi de sëñ Daouda moo fi ne te moom kat ne sama mam Malick dafa woo sama maam ni ko sëñ Mor kaay mu ñëw
mun ko tegal ba néeg mu tëj néeg mun ko fay lamp bi mu fay lamp mun ko lii laa yoroon lii la Cheikh Omar teg ci man jële ko Cheikh Tidiane am jëlal ak li nga am ma ne waaw bu doon ni keet kenn du fay lamp fayal ma lamp am na leen lu xew nee Maam Mor nee bi mu desee juróom-ñaari at pour mu génn àdduna nee góor gi la woo ni ko kaay mu ñëw mun ko tëjal ma buntu fayal lamp bi sa maam lii la ma joxoon man lii la am jëlal booleeg li nga am loolu mooy dox ba tey yal na yàlla barkeel nitu yàlla ku ko weddi da ngaa xamul góor gi nitu yàlla bu set bi ci la nee wax naa démb fii nee am benn taalibeem buy liggéey ak benn tubaab bi amel ko xaalis bañ koo fay mu ñëw ci moom ne ko sama patron tubaab la ameel na ma xaalis nangu maa fay mu ni ko num tut mu ni ko diw mu bind tur tubaab bi ci loxoom ngëb loxo bi ba yàgg mu jël loxo bi dóor ci miir bi woo tubaab bi ni ko diw fayal sama taalibe bi xaalisam ni waa ji bu subaa boo xëyee seeti ko waaye waaj bi mu dee tubaab bi daa fekk mu jël concaam yi samp ko ci taabal dëgg mu ne asalaamaaleykum koŋ-koŋ tubaab bi ne ko entré siggi xool ko tijji tural bi génn enveloppe bi ni ko li ma la amee ngi ni ko teel lépp mi ngi nii jëlal dem sa yoon jël dem sa yoon waa ji jël dem yoonam waa ji jël dem yoonam bëgg a dem mu ni ko taxawal biig ci guddi nee bi ma tëddee ba guddi nee góor gu mel na nga moo jël loxoom dóor ci sa bopp ni naa la fay loolu ku jubul ak yàlla munoo ko am ku jubul ak yàlla munoo am loolu fa tabarakallah ne yàlla barkeel góor gi noonu la fi tooge woon nun sax fii nu egg moom bëgguloon loolu nun bëggoon mooy yàllay kese moom la ko yàlla defal bi muy génn àdduna ne fii ci kër gi ne ñaari garab moo fi nekkoon garab yu mag moo neen ci kër gi dañoo xëy rek ñaari garab yëpp seen bànqaas wàcc garab yi dee samedi ne samedi bi dellu si mu génn àdduna ne kon am na jaam yoo xam ne jamaa daati ne mooy garab yi ak ñu mel ni ñoom dañ leen di jooy ba ñuy bëgg a dee bu ñuy bëgg a dee ne loolu la ni wan fii avant muy faatu fii nga toog ni Cheikh na Ahmad Tidiane ñëw na seet si ma ne Cheikh daal moo doy waar nekk buy ñëw lal ba muy toog day ànd ak moom Cheikh fi la ñëw ànd ak lal bi yor course goo xam ne or la ma ni ko Cheikh looy dox mu ni ma salli jaasa moom laa lay indil ne keroog laa xam matal na ak moom la génn àdduna kooku bu ñu wax ci moom ci ay manaaxi bopp ak i xar baaxam ne nun ñim yar man nañuy wax ba suba te lu ñu wax duñ ci del te boo ko fekkee mu toog buñ la kii la doo ko gëm fa tabarakallah nu jàng fatiha salaatul fatiha amin ya rabbal alamin bu defee ngeen may ñële